أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di leen ziar yéen mbokk internet yi di ziar waa Sénégal ak waa bitim réew di ziar waa àdduna bi yëpp ci di leen ndokkeel ci gàmmu gi ñu jógee nekk mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mu def tey nag dañoo comme ni ñu ko daan faral defee di baaxee ay njariñ moo xam njariñ bu mu mën di doon loo xam ne dafay jariñ nit ñi rek ñun pare nañ pour indil leen ko tey ñuy waxtaan ci benn affaire bu ñuy wax goowe jigéen ñi di ko taal di ko def cuuraay mu nekk nii waaw lii mooy goowe jigéen ñëpp xam nañu ko day sax Sénégal dañ koy faral di taal ci kër yi baax na trop surtout période bi période seddaay période la boo xam ne dañuy jëfandikoo goowe lu bari mu bari njariñ trop moom goowe benn antibiotique la ñaareel ba dinay tax kër di am xet bu neex moom mu nekk loo xam ne jëfewuta am foo dem ci marché da nga koy am soo amee 100 francs sax am ko li ma si njëkk a baaxee moom goowe dafa nekk loo xam ne antibiotique la koo xam ne dafa am ay góom mu tëw wér su fekkee am na goowe da koy sàjj maanaam su ko soqee day am poudre boo xam ne da ciy génn poudre boobu bu ko layee képp koo xam ne dafa am góom mu tëw wér su ko tuddee suy wala ay kii maanaam ay picc yoo xam ne day toj lépp loo xam ne daal góom la wala ay picc mu koy am di ko ci suy day wér bu gaaw incha allah loolu sax indi nañ ci itam loo xam ne am na njariñ trop muy suñu garab yi ñu liggéey am lu mel ni Vitacola moom produit la bu baax boo xam ne produit 100% africain la produit pour kàttan la képp koo xam ne da nga am jafe-jafe ci wàllu sëy koo xam ne sa awra du jóg bu baax wala su jógee du am doole wala muy gaaw a daanu wala su sëyee bu amee benn du mën a am ñaar wala koo xam ne nii dafa am manque d'appétit sexuel du mën a xelam du ci nekk su amee bii ni di ko jëfandikoo incha allah daf koy jox kàttan bu baax de même que aussi bii ñu tuddee kàttan moom tam lem lañ ko liggéeyee mu nekk garab boo xam ne 100% bio la garab bu neex a jëfandikoo la dafay fajaale ay hémorroïdes ak yooyu yëpp dafay yokk tam sperme ci góor moom kii kàttan bi noonu la mel bu ko defee la ba pare baax tam ci jigéen aussi su amee maanaam xet masalan muy kanamam dem xet wala su sëyee ba pare mu am xet wala yu mel noonu daal feebaru biir yi dal jigéen wala feebar infection yi su ko dee xooj di ko naan baax na ci même ay góom yu nekk ci biir bu ko nit ki dee xooj di ko naan baax na trop si jigéen moom goowe bokk na ci yi nga xamante ne jigéen dañ ko raxasee seen biir ba pare itam am na njariñ tam ci góor comme ni mu amee njariñ ci jigéen bépp góor boo xam ne am na jafe-jafe awram du dëgër bu baax su amee goowe ak karité day fexe rek jël goowe bi comme li ma waxoon si ginnaaw rek da koy def sunguf mais boo du dëbb goowe bi mais su ko sàjjee di am benn poudre boo xam ne bu ko layee di ci génn day fexe am poudre boobu léegi ut karité boolante leen léegi su leen boolantee teg ko ci suuf ci naaj bi ba nga xam ne léegi ànd na su guddi jotee mu fexe di ko kii raayoo su ko dee def incha allah awram day dëgër bu baax a baax a baax loolu nag dañ koy baaxee ñi nga xam ne ñu am problème boobu waaye am na ñoo xam ne itam li leen dal loolu dafa aajowoo ñu traité ko parce que loolu ci biir la nekk
dafay bëri na yoo xam ne dina war a nit ki am awra boo xam ne dafay nooy wala awra bu gàtt lu mel ni ki nit ki su fekkee dafa am feebar hémorroïde dafay delloo awraam bu baax day tax tam du dëgër day tax du mën sëy bu baax su amee jabet noonu yooyu yëpp dina war a nit ki di am yu mel noonu bu ko defee su fekkee koo xam ne daal moom feebarul bëgg awraam gën a dëgër su fekkee def na lii moo wax dina gën a dëgër te dina gis liñ ko ci wax incha allah defee li ñu leen indiloon tey doo leen ko présenté ci goowe dina wax waaleykum salaam taala wa rahmatullahi wa barakaatu.